Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm mardi 29 août président Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek jamono yi mi ngi hôpital principal grève de la faim ba ma ngay wéy di am ba léegi ba tey ji rek la am 31 jours yoo xam ne moom mi di président Ousmane Sonko bañ na rek ne du lekk benn yoon mu doon rek loo xam ne ñu bari ci askan bi rek ña ngay naqarlu li nga xam ne ma ngi koy def moom mi di Ousmane Sonko bu ñu sukkandikoo ci waa Jotna Média ña ngay xam ne rek ndaw ñi jamono yi rek ñi ngi wane seenu cofeel ci Ousmane Sonko fu ñu nekk rek ña ngay yuxoo Sonko namu naa la waaye it jot nañu daal di gëstu sant Ousmane Sonko ñu xam ne rek ma nga ci principal boobu rek nekk ci ay jafe-jafe ñoom ndaw ñi bay boo ñu gëstu loolu moom media ñoom ñi di waa Jotna Média ñoom ñoo xam ne yooyu le révélation Pape Alé Niang mi nag mi sàkku rek ñu daal di def li nga xam ne mooy ay photo Ousmane Sonko ndaw ñi nag wuyu ko ci loolu bu baax a baax kon rek stat yi nga xam ne ndaw ñi ñu ngi koy def ci Instagram Facebook TikTok WhatsApp foo retourné rek gis ñu daal di def li nga xam ne mooy photo Ousmane Sonko kon Ousmane Sonko rek moo mën a am lii donte rek moom ci jëm boobu waxatul waaye am na rek ñoo xam ne ñeneen ñoo xam ne ñoo ngi koy waxal te ñooñee di ko waxal lu ñu wax rek dafay mel ne rek moom mii di Ousmane Sonko moom moo wax ndax bu ñu xoolee rek foo tourné rek ci réseaux sociaux yi photo Ousmane Sonko nga gis ku ne rek ak sa photo di wane sa ko cofeel moom mii di Ousmane Sonko ñu koy ñaanal jàmm rek yàlla génne ko ci situation yi rek ba mu mën a delluwaat ca njabootam ndax rek bu amul jàmm rek Sénégal du am jàmm benn yoon moom mii di Ousmane Sonko nga xam ne rek daal dinay sensé lu bari ci réew mi bu ndaw ñi demee rek ba nga xamee ne rek gëm nañ seen réew grâce à Ousmane Sonko joué na ci lu bari kon ñu ko ñaanal yàlla sàmm ko rek te aar ko te génne ko ci situation yi nu mu gën a gaawee